salaamaaleykum ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. yaa ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seex bi. sëñ bi fan yi moom Dakar surtout moom Sénégal taw bi dafa bëri lool. ba ñu bëri sax ñu ngi ci am ay loraange ñenn ñi dem ba génn seen kër. waaye ci loolu noonu nga xam ne dal na ci Sénégal dafa am li nga xam ne ndoxum taw mi. am na njëriñ bu bëri boo xam ne nekk na si njëriñu taw ñu bëggoon ci waxtaanee. waaw ndoxu taw nag li ma ci njëkk a joxe wàllum xaalis saa ci njëkk a joxe mag ñi daan nañ ko def kon ñun nañ koy fonk te di ko def ku bind alam nasara juróom-ñaari yoon ut juróom-ñaari xobi poftan ut juróom-ñaari ndoxu taw yu bokkul boole loolu toggee ko saafara si. di ko sangoo xéewal li nee nañ dana bàyyeekoo fu ne di ñëwee nu nekk ni ndoxu taw di wàccee si suuf kon loolu lu jara fonk la mu jara buñ saxiixan la nag def gis waaw moo tax lu jara fonk si ndoxu taw beneen bi ci topp li moom góor gi ma ko joxoon daf ne ma bu soxla jàmpee mooy ku ñu taxawu xaalis xam nga taw day bette noonu la lay bettee xaalis bii ñëw fay ñu taxawu la xaalis lool mu ne da ngay wun ndoxu taw boo wutee ndoxu taw nga daal di fattu ci néeg nga jël ndoxu taw mi nga góor ci gàllandiku ci mooy waral gémmiñ gi am ijaaba mu gàllandiku ca bu noppee mu daal di jàng faatiya benn def astafirullah 1947 muy adatu astafirullah bu noppee mu daal di jàng allahumma salli ala sayyidina muhammad nabil lummi wala ala ali sahbi wasalim muy salaatul lummi mu daal di koy jàng noonu la koy jàppoo ba am junni yu mat sëkk bu ca paree mu ñaan soxla si bu paree mu ñaan soxla si raayoo loolee soxla si bu nekkee tukki dana dem bu nekkee alal lañ ko taxaw dana ci jot bu nekkee mbooloo la bëgg ci palaasam dana ko am bu nekkee dafa yor njaay mu tëw a jat dana ko jaral loolee lu yomb lool la te si ndoxu taw nga koy liggéey ndoxu tawit nit ki nga xam ne tey jii sunu borom dafa dogal mu bëgg ay mbiram yàlla def si ak barke mag ñi daan nañ jël waaw mag ñi daan nañ jël wén boolee ko ndoxu taw di ko wis si mbir moomu ñu sàkku barke mbir ma même bu demee dana ñëwaat ndoxu taw doon na mbir moo xam ne tey jii ni mu amee ay njëriñ noonu la amee ay tegtal nga dëkk ab néeg muy send loolee dafay firndeel xéewal nar na laa ñëwal ci at mi lu bari moo tax dëkk néeg muy send bul gis lépp ni dafa bon yeesul dégg nga moo gën néeg bu ñàkk send dégg kon am na fu mu te baaxee soo dëkkee si néeg nga seetlu muy toq mbaa muy send yow xamal ni borom wërsëg nga dëkkaat ci néeg muy toq mbaa muy send na sa xel dal xamal ni borom wërsëg bu yaatu ga moo waral foo dëkk send di fa yomb waaw waxul nag nga ñàkk nag defar send ba na nga ko defar waaye loolu daal bu la dalee si at te xamoo ko woon mu bett la lu baax la kon boo paree loolu ba gis loolu mën nga defar nag fa nga xam ne mooy send ba du lor bagage matériel ya nga yor ca kër ga mbaa ca néeg ma mag ñi sax nee nañ bërëb boo xam ne dafay taa dafa doon bërëb boo xam ne barke dafa nar a wàcc ndax ndox xéewal la mag ñi noonu lañ koy waxee bañ na ko ba bu nit ka géntee nekk si taw moo xam ni taw mi taga témbewul lool méttiwul ba jaxasoo dañ naan ko xéewal la ak naqar guy génn ci yow boo géntee ndox mu bari mag ñi di ko woowee mbégtewu gént waaye gént yi ñi ma ciy bëgg a sonal man dama fee toogu di firi gént boo bëggee ñu firil la gént firi gént ñaari junni la
waaw bu ma ko defee noonee dinaa noppalu. waaw ndax da ngay gis koo xam ne daf lay indi gént goo xam ne ba sarax bi weesoo 1960 la ndax yàgg waaye déggoo yow gént nga presque 1 an. ngay door a wax gént gi amatul saas. nit boo géntee yónnee nga ma vocal waxal gént gi rek gaaw. su ko defee nu waxal la lan ak lan la tettal ak yoo war a moytandiku ak loo war a génnee sarax da nga noppal li ma ndaw si waxoon ne ma daa gént gis nga muy dagg yàpp di ko saxal ba la ko ñaar la lay xamal da nga teel a jug sa bopp te xam ne liggéey bi ñu lay def ci lekk lañ koy def te bu jàppee dee rek nañ si teel a jug dégg nga. waaw moo tax am na gént yoo xam ne bu waxee rek gaawal ñu firi ko. xam nga kooku tey bu teelul woon wax loolee mën na dem ba jural ko yeneen conséquences. kon nu ñëw si ndoxu taw ba tey. balaa ñuy génn si siise boobu ndoxu taw mii boo ko jëlee boole ko timin di ko sangoo noonu lay ubbee wërsëg. ndoxu taw boo ci utee juróom-ñaari ndoxu taw comme gone yi jàng te bëgg kiis lool bëgg seen xel neex ñu fexe bind alam nasara aaya bu nekk ñu bëgg dugal ci yaa Muhammad ñu boole ko juróom-ñaari ndoxu taw di si naan di ci raxas seen bopp loolee day neexal xel ba jaaxal borom. moo tax ndoxu taw njariñam daanaka mën nañ ni da nga cay wax rek ba doyal ba sonn nga ba. tey jii fu ndoxu taw daje. tey jii comme bërëb bu taa loolu sax ba commencé ndox mi di teey mooy ndox mi commencé dal. comme bassin yeeg yooyu xam ne ndox mi commencé naa dal commencé naa leer nga fexe caa xuus boo ko ñemee nga fexe caa xuus nga jël ndox moomu jëlaale ci ban bi nga boolee ñaar yooyu nga indi ko sa biir kër daal di koy def ci benn butéel gas fa suul ko fa kër googu day am naataange saa su nekk waaye kër gi ñàkk du ko jub. ndoxu tawit ku ko jëlit boole ko sungufu alaw menn nga wut sunguf si nga boole ko ndoxu taw di ko sangoo ñàkk du la yomb ci at moom da nga ci ubbeeku lool. nawet it mag ñi dañ naan bu ñëwee rek bu duggee nit ki lu mu mën a defit nay fexe di sangatoo garabu xaax coñ na koy fexe di sangatoo ndax baax na lool nga koy sangatoo si nawet yu baree bari dana la ci dimbali. bu nekkee nawet dafa jub nit ki am ay jafe-jafe ci wàllum wërsëgam boobaa day fexe nit ki day fexe am na sax boo xam ne dañ naan noor bi yëpp doo ñàkk ndax boo génnee ci nawet rek dootoo ñàkkati waaw mooy nga wut kii sungufu gollañ nga wut ko ci nawet nga koy sango loolee dafa baax lool ci doomi aadama dana tax noor bi yëpp doo ñàkk. nawet it suñu borom bu si dogalee nga ciy jugal nga ci tàmbale sànce muy entreprise wala yu ni mel nga koy tàmbale si nawet ndoxu taw boobee lu baax loolu la muy laal bagage yi dina ci tar nag liggéey ci dara waaye muy laal bagage yi dafay firndeel ni sànce bi mën nga koo liggéey ba mu jeex te doo am ay tak-tak moo tax nawet njariñam ñun dañ koo xamut. nawetu ren nag daf ñoo jik xaw ma Sonko li mu tëggloo woon kii la ñun daal xam naa ne moom sawaay yi waa Pastef daal xam naa ni jig nañ nu waaw ma waxal daanaka ko ne bu ma nee Pastef rek déet damaa xam ne kat nawet bi ren damaa foog gars yi liñ doon wax du taw ak bool yi ñu tëgg waaye ren de dafa mel ni moom yàlla ju mooy weddi waxu gars yi ndax dafa mel ni loolee dafa tojoon njibar yu bon yi nekk si dëkk bi yëpp dafa mel ni daf ko tojoon ba ni muy tawee ren moom lii dafa jafe taw bu amee doole nii ba noppi nag man nag moom yàlla dogal na taw bi li ci bëri damay génn rek ñu ne ma dañoon taw. ndax li ma ci fàttu dafa bari loolu ci nawet bi waaw ndax sëriñ moom temps moom bu ko gisee da koy ni ko kii da koy exploité daf koy mbëggal da koy bégal. comme ni nga toog nii benn temps rek gisoo kenn ni da ngay profité gaaw dog yi nga doon waajal wéetlu yëpp nga wéetlu ko te ren ji yàlla daf maa suturaat ci loolee daf ma ci am sens lool dégg nga ndaxte xat li tax sëriñ su bëri léegi ragal xat ndax day tax bu yàggee ni nga mënee woon wéetlu ak ni nga doon fanaanee ci kurus da ngay dem ba taayal ko ndax mënoo xëy suba ba ngoon jot gis nga toogaay mu yàgg boo si jugee ni boo xëyee suba ba ngoon jot recevoir boo jugee ni bëgg guddi gi wéetlu sa waay ak koo mënti doon mënoo ko lay nelaw loo nga dul xam yow yaay tëdd jekk saay rek
bët ya gëmm na waaw kon yàlla na yàlla barkeel te yokk def tawféex ak xéewal mucc ga ànd ak mos. amiin jërëjëf mucc ak mos. amiin ñoo amoon mbégte doon dalal Serigne Aly Niang di wax ñii dañu seetaane bu ñu fàtte bés cloche bi ngir abonné aussi suñu chaîne. Adresse bi moom moo nekk fële cité Aline Sow ba nekk ca Golf Sud yoo ñëwee ba si jumaa jël incha allah rek boo ñu woowee ci numéro téléphone yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 boo ñu jotu si appelé rek mën ngaa insister wala nga envoyé message si WhatsApp yi ñaari numéro yoo am na WhatsApp incha allah rabi loo soxla sëñ bi dina la tontu te su fekkee ne ay garab ak leen nuñ la war a jot nuñ mun def di nga leen wax ba nga jot si lu mu gën a gaawee dañ leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam.